أيها الذين آمنوا قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu gannaaw bu leen nuyoo bu tey bu jullit ak moroomam bu taalibe ak moroomam di leen sant ci daje bi ak yéene ji ngeen am daje fi waxtaane lislaam ngir jëm yàlla azza wa jalla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu di ñaan suñu borom defal nu suñu jotaay bi mu di jotaay yu mucc di jotaay yu yiw di jotaay yu jàmm di jotaay yu texe adduna ak alaxira di ñaan suñu borom def képp ku jóg ba ñëw fi tànk yi nga jéggi ba agsi fi ak yi ngay delloo suñu borom def ko ay daraja ca àjjana yawmal qiyaam mu di jotaay yu am solo yoo xam ne jullit bi war nañu koy faral a daje naka taalibe yi itam ndax njëriñ li ci mën a jóge ak fii ñu toll ci jamono bi ni njëriñ jafee ndax muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy Cheikh Ahmadou Bamba ku ci nekk ñee nga jullit ñi ba tàyyi ci jamono ji ñu jëm muy jamono joo xam ne fi ñu toll agsi na nañ ci ba noppi bu liggéey ci biir waxtaan wi daan gis ne mandarga yi ñu joxe woon ci mujj jamono egg nañ ci yàqu bi matale adduna sépp Sénégal demee ci biir adduna ci yàqu bi ne ab dun boo xam ne dafa nekk ci digg géej géej gépp di ay yàqu-yàqu dun bi képp di fa suuf Sénégal dañu noonu te li ko waral xam ngeen ko daan waxtaan ba àgg ca ngir ngëneelal yàlla ak baax bu mu baax sedd ci Sénégal tax ñu am loolu ñu seetloo nag ne doomu aadama dundam dafa gàtt te lu muy jëriñoo ëllëg fii la koy liggéeyee te gàtt gi dundam gàtt lu mu gàtt ñëm ci jublu ci aajoy boppam yoo xam ne addunaa ko laaj gën a bari gannaaw loolu yi koy xëccoo yi xëccoo xolam di xëccoo ay bëtam di xëccoo itteem fees del kaw suuf mu war a bëri yooyu yëpp ba def aw sasam liggéey loo xam ne ëllëg balaa yombal xiyaam ci biir bàmmeel bi mu nekk nga xam ne ci lañ koy fayee lam liggéeyoon lépp ba balay saa taxaw jëfam bañ a jeex ba ba saa di taxaw bu seet yàggaayu traayu bàmmeel muy lu tiis soo xam ne dara dafa fekk doomu aadama lu dul la mu dawaloon rek doomu aadama di koo xam ne yi muy bëreel ci suuf kaw suuf bari koo xam ne li ñu koy yóbbu mooy li ñu tuddee mawtul qalbi mooy deewu xol xam ne mooy waral ak texee di bu sax xol dafay dee te bu dee ñu alquran tudde ne kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun dama dama jëf ji mu jëf wax ji mu wax xalaat bu mu xalaat lu mu xool am na lool tâche bu muy def ci xolam bu bariwul tudd yàlla bariwul liggéey bu baax bariwul jëf di koy namm di ko raxas day mujj ñu kukk ñuuraay boobu bu ca saxee te dara dindiwu ko day mujj ci xol bu dee bu xol dee nag borom dootu dégg waar dootu dellu ci boromam lu baax dootu ko saf day topp bànnee xam rek du geesu gannaaw mukk ba keroog dee di ñëw jamono bi xir not leen xir ci bëgg àdduna ak yi mu làmboo not xol yi xëccoo am nuur ci po nuur ci jëllale fàtte yàlla fàtte ëllëg fàtte génn ko ruuf fàtte traayu bàmmeel
fàtte jéggi siraat fàtte bis penc ba doomu aadama yépp di daje di taxaw ci kanam yàlla ku nekk mu di la fay sa jëf yàqu gi di gën a bari di gën a mat rek doomu aadama di gën a nuur rek muy li seytaane waxoon bis ba ko suñu boroom alagee génne ko diwaanu malaayika yi def ko moom iblis muy kilifa ak seytaane yépp la aqudanna lahum siraataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aksarahum shakirina seytaane wax suñu boroom ci bis boobu ne ko sa yoonu jub bii nga xam ne ku ci jaar mucc te ku ci jaarul doo mucc danaa ci galandu danaa ko ñàkk ba kenn du ci jaar mbindee fii danaa leen jógee ci kanam jóge leen ci seen gannaaw jóge leen ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ jóge leen kaw jóge leen suuf danaa ànd ak seen deret di daw di leen xiir ci lu leen di lor te duñu la fàttalikoo ci mukk duñu sant sa xéewal bi mukk duñu fàttaliko ëllëg mukk suñu borom ne ko ah inna ibadi laysa laka alayhim sultaan waaye nag sama jaam ñi ma tànn dëgg ñuy samay jaam doo mën ci ñoom dara seytaane nag mer ngem bu bis booba ba léegi du nelaw du wàcc du yendal du noppalu fas yéene yoon wa mu jaar ñëpp jaar ca fa mu jëm ñëpp ànd ca ak moom ba du wéet loolu rek di liggéeyam te du tàyyi mukk bi loolu amee jamono yàqoo nii li ñuy tuddee al murid mooy kan daan ko waxtaani ci biir waxtaani kon moom dafa war fu mu toll di delloo ci xelam tey bañ a wuuteeg tey fexe ba wuuteeg waa jamono ji bañ a roy ci ñoom bañ a jaar seeni tànk buñ ko xut ci mukk jëme ko ci lu mu xamul ndax la mu koy indil ëllëg ndax ki ñu tuddee al murid direct war koo itteel lu dul ngërëmal boromam Cheikh Ahmadou Bamba nee na isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada nee na ki nga xam ne moo jëm ci yàlla mooy al murid mooy ki jox boppam yàlla ki jaay bakkanam ak alalam ak nooflaayam yépp mu jaay ko yàlla jënde ko tedd ngay ëllëg ak texeg ëllëg ak nooflaayu ëllëg ak jàmmi ëllëg mu jaay ba moomatul boppam moomatul daraam léppam mu jox ko yàlla amatul dara kooka moom lañu tuddee al murid mooy donop saxaaba yi bu ndemee ba ci biir waxtaan yi daan waxtaane yonante bi ak saxaaba yi ni ñuy demee ak sëriñ ak taalibe yi bi murid bi seetee ni dund gàtte ñi soxla yi baree yi xëccoo xolam di ko xiir ci lu koy lor ni mu baree te mu leer ko ne mbindeef moom ci biir suuf rek la jëm ci suuf rek te képp ku dee rëccu ak loo farlu loo amul njàmbaar boo duggee ci biir bàmmeel da nga ne su doon léegi ne am na fu ma jaaroon du ma fa jaaraat te am na lu ma sàggane woon du ma ca sàggan am na fu ma sonne woon du ma sonn du ma noppal ndax doomu aadama ji nag da nga wéet ci sam kan bàmmeel boobu xam ne dara du la ci fekk lu sa jëf daan waxtaane ci biir mbirum sëriñ ak taalibe loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daawul dañ di ko fàttali jaam ñi di wëlbati seenu gis ak seen xalaat ak seen xol di jëme ci loolu la Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu yeete na ba tàyyi fàttali jaam ñi di leen fàttali fu ñu toll yooyu nekk ci seen kanam ndax ñu tuddee al murid mooy donop sëriñ bi mooy donop yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon bi suñu borom ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an wa man wafa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-'azim yàlla jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan la jënd ak seeni alal maanaam seen deret ak seen alal mu jaayee leen ko àjjana ñuy xeex ci yoonu yàlla xeex bi di ñaar jihaad badani ak jihaadu nafsi
yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee jihaad bi nga xam ne da ngaa fab jeex ànd sa gànnaay di xeex ca noonee ngir bëgg a yëkkati baatub yàlla jiwut yi ngërëmam mu tuddee ko jihaad ju ndaw jihaad ji mu tuddee jihaad ju mag mooy jihaad bi ngay xeex ak sa bakkan bi ngay xeex ak seytaane bi ngay xeex ak bëgg adduna bi ngay xeex ak sa bànneex moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee jihaad ju mag ji mooy jihaad ji gën a jafe mooy jiite xel doomu aadama kon saxaaba yi sëñ Tuubaa daf yonent ñi ci taalibe yi sëñ Tuubaa daf leen a mas a xamal ne leen ci saxaaba yi ngeen war a roy ndax ñooy seeni baay ci diine loolu muy jamono ji nga xamee ne ba mu demee moom sëñ Tuubaa ba xam ne adduna ci boppam wan na gannaaw adduna ba adduna wan ko gannaaw adduna wan ko gannaaw ba mu yàgg mu dellu seeti di ko xiir mu gën ko wan gannaaw mu dellu wanati ko gannaaw ba dellu seeti mooy jamono ji nga xamee ne suñu borom jaxase na ko doomi soxna yi ba jubóotul ak ñoom mu jaxase ko ceddo yi ba jubóotul ak moom mësa bañ seytaane fu mu toll mësa bañ bànneex fu mu toll mësa bañ nooflaay fu mu toll mësa bañ nelaw yu bari ak reggaay fu mu toll keroog bis ba nga xamee ne atte bi xaadi ji atteeloon ma jaxate maanaam buur boobu ñuy wax Lat Joor te moo doon ba ñu xeexee Samba Sadio te ñu jàpp ca ay jaam te ci bokkoon ci kàngami Lat Joor yi te jébbalu ci Sëñ Tuubaa mu ne ko jaam yooyu na nga leen bàyyi ñu dem dal di firi atte ba loolu xewee nag ca bay ci def dal di gis ne kat Sëñ Tuubaa moom dafa xaraamal jaam yooyu jàppoon ci Samba Sadio te sa bi dégg ngeen ko ba tàyyi waaye bi nga xamee ne loolu am na te ñoom ca bay ñu aajowoo gis Sëñ Tuubaa di ko laaj ndax li nga def ak li nga wax wedd li nga xam ne sëriñ see ko atte ba ceddo yi nga xam ne tuub nañu ak ñi tuubul ñëpp ànd ci loolu nga dindi ko yow dañoo bëgg a xam ana foo ko sukkandiku xam ngeen daje ba bi nga xamee ne jéem Lat Joor ak ma jaxate kale jéem nañu jéem gis Sëñ Tuubaa nanguwu ko yeneen yi mu daan yónnee ak lettre yi yëpp mësu ci nangoo walbatiku dox jëm ci moom lettre ba ca mujj daf ko xamal ne ruus naa malaayka suñu borom yi di ma gis may jéggi ay jéego jëm ci buuru àdduna waaye bis ba nga xamee ne Lat Joor ànd naag ma jaxate kala ñuy tukki ba jaar ci dëkk bi Sëñ Tuubaa nekk mu fàttaliku moom Sëñ Tuubaa ne ma jaxate kala lu bon bon mas na koo xamal xaraf te téere yi nee ñu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka te itam xaritu Mamour Anta Sali la woon mu sàmm wala réew tax mu jóg dem di ñii ji ma jaxate kala ba mu agsee te fekk ñu lal yi ak kat yi nangu wu cee dëgg nangu wu cee toog mu toog fa suuf bi nga xamee ne ma jaxate kala nee na Lat Joor sunu waa ji dee ngi nii ba mu firee sunu atte ba noppi jéem a daje moom mënuñoo fexe ba toog ak moom tey jii nag yàlla dogal na lii fekk Sëñ Tuubaa bi mu toogee ba yàgg fàttaliku na ne daañu defe ne kat Lat Joor mi ne ko tax a jóg te moom waxoon na ne rus na malaayika yi jàlloog moom muy dox jëm ci buuru àdduna mu daal di wax ci làmmiñam ni leen yow kat ma jaxate kala yaa ma tax a jóg ndax doon la ziyaare ndax wëngër yi nga am ak sama waajur ak xaraf yi nga ma jàngal buur ba ni ki Lat Joor dal di xam ne dafa bëgg wan nit ñi ne leen Lat Joor taxu koo jóg lam waxoon ne buuru àdduna du dox jëm ci moom ba tey ca loola la nekk Lat Joor dal di nag léegi ma jaxate kala nan teg ci li suñu kóor sa dal ne waaw kon nag waaw yow day jaam yi nga xam ne da nga newoon fayul bor takkul sëy deful asaka te ajiwul màkka lana waral nga wax ko mu ne dañ leen a tooñ ñu di ay jullit kenn warul a jihaar ak ñoom ñu jàpp leen ñu ne ko at déet Ahmadou Seex moomu kat xamle nañu ne dafa woote woon ak yonent ne yonent la kon nag deretam dagan na mën nañoo xeex ak moom jihaar ak moom rey ko te alalam ku ko leen sañ ko yóbbu mu ne leen ana du leen ko wax ma jaxate kala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu mu ne ko waa Kajoor kat doyu ñu seede ci moom buñ delloo ci téere yi ndax ñoom la ñuy xareel kuy xareel nit mënatoo koo seede mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax mu ne ko waa Samba Sadio it xamuñu ci dara ndax ñoom yëguñu lu xew dañoo gis rek gawar yi jóge leen penku ñi jóge leen sowu ah dal di daje di xeex amatul lu mu ca teg mu ne pat xam ngeen nag bis boobu bi loolu amee te nga xam ne ma jaxate kala nee na ko yow suñu doom ji doon nañ la jàngal di la wan yoon léegi yaa nu raw yaa nu gën a xam yàlla jiitu nga du fa noo ngi topp ci sa gannaaw dal na pat xam ne wax ja dog na foofu sëñ bi dal di jóg dem keroog bis boobu la daal di xam ne nag muy Lat Joor muy ma jaxate kala ku mu ci doon jàpp nga sa njàmbur ci moom
te fekk na booba yeneen doomi soxna yi xam ngeen xew-xew ba xewoon ci Mbàkke Bawal ba muy jógee Mbàkke Kajoor ba tax mu gàddi ko foofu dem Daaru Salaam fekk na it booba tubaab yi amaguñ ak moom jote waaye ba tey ñu ngi am ci moom tuuti wóoloo di ko mu daal di ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fekk na boobu murit yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloom ak jëfam ak waxam ak kàttanam ak ngëmam yàlla ak dëddam adduna ak yeete bi mu leen di yee ak li muy def ci seen xol te xamuñu nan la ko ci defee te dara mënu koo dindi te comme ko xas ba def ci sa xol gisatoo dara lu dul yàlla ak yonent bi ak sëñ bi amatoo ci adduna ngees faaleetoo sa mbokk faaleetoo dara lu dul gis leen rek xool ko teg ci sa bët mu di loolu la ñu di leen génnee di leen dóor ñoom ñi daanu jël lii di taal ay sa bët dugg ci biir di yéeg ci kaw garab ba àgg seen njolaxtal la jiital seen bopp daanu fa xasu jóg waaye buñu leen jàppee di leen mettital nangu seen i kër nangu seen i alal def leen li gën a tiis bu ñu dikkee di ko diis mu ne leen war ngeen rus loolu saaba yi ñooy seen i baay def nañ leen lu ëpp loolu nit doomu aadama gëm na yàlla ñu fab si teg ko ci kaw boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal bii gaal daanu fii bii gaal daanu fii te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine ja nga nekkoon wala nga wàññi ca dara te ñooñee kat yéene leen donn kon nag bu ma déggati kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat lu mbir tiis na ngeen ko def bànneex loolu le moo doon kon melo saxaaba yi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doon melo yi gaa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko te xam na mu demee ci wóolu yàlla ak bàyyi adduna ak bàyyi lépp jublu ci boromam ba mu dugg seen xol dugg goo xam ne moom na ko ba dara desutu ca waccalu ca dara adduna waccalu ca dara ndey waccalu ca dara bàyyi waccalu ca dara lenn lu dul yàlla ak yonente bi bañ gisee loolu ñu amee melo woowu sax boobu ñu saxoon ci melo woowu moo tax ñu doon noon ci jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne kon gannaaw ñoom ñooy di seeni bàyyi ci diine sëñ bi nag mi ngi leen roy alquran dafa wax ne muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar rahamaau baynahum taraahum rukkaan sujadan yabtaxoon fadlan min allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujudi dalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjil suñu borom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaañi àndoon ak moom jaar ci aw yoonam te di ko roy te duñu ko bàyyi mukk mu wane ne seeni mandarga lu fës la ci ñoom kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol dafa feeñ ci seeni xarkanam ngir bari sujjóot gi ñuy sujjóot di jaamu yàlla yërëmante gi ñu yërëmante ci seen bopp ak wan gi ñu wan gannaaw adduna ak bëgg gi ñu bëgg yàlla mu wane ne mandarga yooyu suñu borom saxal na ko ci tawreet saxal ko ci linjiil saxal ko ci alquran gaañoo ñu amee woon melo woowu lan leen ne ñooñu ñëw di seeni bàyyi ci diine tànk dëggoon ci ngeen war a dëggaat ci ngeen war a jaar ndax suñu borom azza wa jalla bu mu sàkkee doomu aadama teg ko ci kaw suuf daf ko boole ñeenti noonu yoo xam ne fu ñu toll guddeeg bëccëg ñu ngi xeex ak moom mu di bakkan daf koy xiir ci lu mu bëgg te du ko xiir ci lu koy jëriñ mukk mu di seytaane mi nga xam ne dafa njambu waxtu woo xamee ne bii def lu baax jot na mu di la ko woyefalal di dugal tàyyeel ci say cër di la jox ay lay yoo xam ne moom nga war a lay ba bañ a def loolu le boo ko bëttee ba jub tàbbi sa jëf jëf mu dugal gaawantu ci sa xol boo bañee gaawantu ba sellal jëf jëf mu won la sa bopp ne la yow mi mën jëf ji nag yaa gën nit ñi nga daal di fonk sa bopp daal di defe ne ndere nga dootatoo doon dara mu di bànneex mu di adduna ñooñu di ñeenti noonu yi nga xam ne ñoo def doomu aadama ci yoonam mi mu jaaroon jëm ci yàlla ñu dogale ko te féet notu leen ñoom ñëpp bi du àgg ci boromam du mucc tax Sëñ Tuubaa xam la ne jaam bi fu mu toll war nay xalaat ëllëgam war nay xalaat ak mujjam ndax nit dana farlu ci ragal yàlla farlu ci liggéey farlu ci jéem a xam li ko yàlla teg di ca def lu mën te du tax mu xam ëllëg lan moo dig mujjam ndax gis nañu boroomi cër yu rëy boroomi may yu rëy boroom xam-xam yu bari ñu dem ba kawe ba ne ñëpp defe ne ñii ñoo féete kaw ñëpp seeni mujj di laa qadarallahu wala sama wal iyaadu billahi di yàq loolu mooy li daloon ku ñuy wax Balaam ibnu Baura mooy li daloon ku ñuy wax Birsis ndax Sëñ Tuubaa nee na fi'latuhu daqiqatun laysat tara kayfiyatan laha alladi tadabbara yuliju fi leyli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama nee na jëfi suñu borom lu xerañ lu sew la
loo xam ne lii kenn mënu koo xam day dugal guddi ci biir bëccëg di dugal bëccëg ci biir guddi maanaam ak njëggalam daf koy dugal ci biir bàkkaar di fab bàkkaar di dugal ci biirum njëggalam moom jaam bi ba mu koy sàkk kenn fekk ko ci kenn fekkewu ko kenn dimbaliwu ko te la ko ca soob lay def te moom ëllëg moom tey moo xam li jaam bi nekk ji ëllëg kon nag nit ki war na ragal boromam war na ragal boromam tey seet lépp yoon boo xam ne yoonu mucc la mu jaar daan ko waxtaane ci kanam tuuti insha allah doomu aadama bi kon sëñ bi nee na war nay dugal ci boppam tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk mu di génn ko roo foofu roo di génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret nga fi yoo xam ne kenn xamul ku dul suñu borom ndax bépp boo xam ne ñaari baaraami day tànk commencé na sedd ba yaram gi di sedd mu gis gann teqalikoo gis boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana weex wextan woo xam ne mënees ko misaal ndax ñaari cosaana fa daje jëmm ji nga xam ne ban la ci suuf la dëkk waxtu mu dee xewee day dellu ñibbi suuf fi mu dëkkoon roo nga xam ne minal mala illa allah ca alamul malakut la bokk day dal di gendik moom it jéem a dellu fa mu newoon fa mu jóge woon muy asamaan al mala illa allah ca la judd ca la judd loolu moo tax doomu aadama bi di bokki bët yi di xool asamaan booba roo gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon jëmm ji itam war a jëm ci suuf moo tax muy diis gann moom la ñuy gas suul ñoom ñaar seenu teqalikoo lu mat di xalaat la waxtu woo xam ne roo gi tàmbali na di génn ba fa muy génnee doomu aadama bi dana fi jaar ci jaar-jaar yoo xam ne dana mat fukki junniy jaar waaye yoo xam ne benn bu ci nekk dana yàgg ci moom ne junniy at donte gaawee na ci nit ñi ne gendi ko bët itam foofa la mat ne xalaat daan bu demee ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën waaye war nañu leen a xamal ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñi fi ñëwoon ñëpp te xett li jaam ñi indi leen leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam màggug suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak li nga xam ne lu ko neex def lu ko soob mu def ci moom te dara du ko ca dikk ndax bu fekkee ne jaam bi mu ngi xalaat loolu di xalaat taxawaayam ci kanamu yàlla tabaraka wa taala nga xam ne mooy almalikul jabbar nga xam ne laa mu àq ba li hukmihi lu mu xas ba àtte keneen dootu ko seet ala kulli shay'in qadirun lu nekk la man dara tawu ko te ragalul kenn yéemul dara xeebul dara nguwan gi bépp pepp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu la fa làq xam na ko xobi garab yeeg ni mu toll ak reen yi ak malaayika yi malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen njanaaw yi ak ndundat yi lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak la muy mujj ak lam ca nam lépp di lu teew te suñu borom sàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu màgg ci loolu le kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku dana xam ne jaaxle boobu mu jaaxle moo tax mu wuti sëriñ bu mat sëriñ ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu sadiq daan ca àgg ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ naka noonu taalibe bi itam am na ay charte am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi mat teggin yi bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëbbalam yooyu nag yi ci nekk bari gin bari ngir nu mën ko waxtaan wi dana war a yaatu te li ci nekk rek moo di ne am nañu ngant loo xam ne daf ñu dab ci sa lii mujj ak yére bi waxtu woo xamee ne yàggal nañu wax ci kaw rek dal di am niir ak bopp buy metti noonu ñaan yàlla na suñu borom saafara amiin ya rabbal Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ittewoo woon na tërbiyee jaam ñi maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom lépp luy waral ak texee di ci ñoom mu dindi ko dugal ci seen xol lépp luy tax a texe moo di sopp yàlla ak yonent bi ak sopp sëriñ bi mu xam la itam ne fépp ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp a ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara desul ba nga xam ne li mu bind ku ci yem nga jàng lépp dara du la manqué ci sa zahir dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee sëñ bi li mu fi nekk lépp ba li mu fi jógee jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi di leen xam loo bon boni jamono ak yàqu-yàqu ak pexey seytaane di leen ko wattandiko loo daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete daf daan joxe ay misaal yu bari di waare dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu bari la daa ngeen faral di dégg ñuy wax ne bi mu nekkee gànnaar bokk na ci
misaal yu bari benn ci mu di bi murit yi baree di dem bi ngeen xam ba waññi leen ñu def ni mbiri lamb yi daan def boobu moo di watu ay pax ak jiri ak ay faaraar ak yooyu le waaye biñ demee ba sori xam ngeen ni àll gànnaar mel ñu réer fekk na nag sëñ bi mas naa taxan lu matt mu baree bare jekki ba benn bis jant soog mu dajal lu ko ci pénc ma ne nañ ko taal biñ ko taalee jëneer ba rëy ba fotoon di ko seen buñ jël daataan jot gaa ñooñee watu woon wati fi yooyu biroog mbër yi ak si ci suba si biñ nuyoo muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def te it yar jaam ñi ak yee leen rek moo ko ci dugal ñu leen laajee ni leen mu yéen na ngeen def ba ñëw ñu ne nun de dañoo nuru loo nag gaa ñu sàggan ñooñu le mu ne ni ngeen def nag ba xam béréb bi ñu ne ko nun de safar woowu ñu taal woon moonu gindi mu dal ni leen ndax xam képp ku réer safara lay gindi suñ koy waxee benn yu mel ni wunk dox ca kaw picc ba ñu defee ne wunk la biñ ko dóoree ba mu daanu dee ñu xool ko ne ki kat si ndax la du mu ne ndax xam lépp loo bëggul ko la jaawale moom bu ko nuru looti nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yépp loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku nuru lu ay nit yaa ñoom a bokk al mar'u ma'a man ahabba loolu lépp sëñ bi daf ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooye boppam ndax jëmmi doomu aadama lu yàlla diisal la def na ci biiram lu diis lu am solo waxtu bu ko jaaralee fu mu warul a jaar tooñ na yàlla tooñ bu rëy ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey bind jëmm ji mu doon jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam def ca xel def ca xol boo xam ne ndabal xam yàlla la di ndabal leer nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la jëfandikoo ko ci loo xam ne lii luy naqari yàlla la tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci yàlla kon sëñ bañ na kuy nuru ku sàggan bu ñu jógee ci loolu taalibe bi xam na war na xam ne xàq sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk mënu koo matal ndax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom du alal ab liggéey la ab yen la ab coono la képp koo xam ne jàpp nga ko alal bu keroog dee da nga xam ne njuumte la ndax am na charte yoo xam ne képp kum dajewul ci yow boo nangoo addiya lekk ko bu keroog dee te amuloo añ boo fayat ñaqu gor woowu nga lekkoon da nga am tiis woo xam ne da nga rëcc boo xam ne rëcc du ko mën a weesu bu fekkee ne rafet njort la ci dugal wala da ngaa wayafal mbiri yàlla wala da nga gàtt xel wala da ngay toppandoo ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi amuloo añam ëllëg yewi woo ko mu seeti feneen nga gàllankoor ko ba yomal xiyaam amuloo loo ko fayee bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow dana jël xàqam ci yow de ndax Sëriñ Tuubaa wane na ci Masaalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel sëriñ bu mat sëriñ taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male du ko campagne du ko propagande suñ ko sañe campagne mooy mu leer ko ni moom rek moo mën a yëwénal mbiram te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxe mukk loolu yërmandeem dana tax mu xëcc ko waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko lu waay baax boo ko taggee fi moom donte moom xamoon na ku baax la it mu naqari ko waxtu woo xamee ni wacc nga ko fa dem wuti feneen mu am naqar nee na nag kooku alkande dal na ko ndax bu fekkonte ne muccub jaam bi rek ko itteel kon mucc gi na ko amee ci moom na ko amee feneen ñoom lay yemale képp wala yu bari bir ci xaalihi abat loolu tax Sëñ Tuubaa xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ñi ak lan moo leen di musal ak ci war a jëm ci yàlla lan moo koy àggale ci yàlla
ni mu daan tarbiya daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam bu fekkee ne dafa rëy lan mooy dindi rëy gi bu fekkee ne dafa tàyyeel lu koy lanay dindi tàyyeel gi bu fekkee ne dafa bëgg adduna ana lana koy dindi bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja lu koy dindi ba ràggi xol yi jeex moo tax mu daan xiifloo ñii di leen marloo daan taral seeni jëf di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci xol ci sa xol lu ko waral di leen xiir ci ñàkk di leen liggéeyloo liggéey bu métti loolu lépp ngir wulli leen ndax ku ñu tërbiyee ak ku ñu tërbiyewul ci zahir boo ko dee xool mu mel ne der wu ñu sëbëj ba mu nooy népp ak der bi nga xam ne dañ ko fees rek wacc ko mu wow noonu ñu wutee mu di leen ba max ci ak wéet ngir ñu bañ leen a wàll genn ràdd ngir bu ñu wéetee mën a xalaat seen digganteeg seen borom seen digganteeg sëriñ bi nga xam ne mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci yàlla mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci mucc ndax ñi nga xam ne noonu la ñu xamee nit ki fi mu toll bu tolloo ci di jag te jag gi landeegul ci moom ba lëf mën na koo fabbi lëf mën na koo wàll dañ leen daan ber noonu Seydina Omar waxe woon saaba yi ku ko ci tàgg bëgg a génn Madinatul Munawwara mu ne la déedéet jihaar yi nga daan jihaar ànd ak yonent bi am nga ci lu la doy léegi li gën ci yow mooy bu la adduna gis bul gis adduna ndax nit dem na ba jag defe ne sotti na mu won fa gannaaw la mu doon def dugg adduna jaxasoog ñeneen ñu soppi ko ba wëlbati ko dindi lañ ca defoon yàq ko loolu la nag képp ku ko mën la fegul sa nit defe nga daf daan wax ne képp koo xam ne xamal na la adduna sonal na la kon nag mbir mi nekkul lu jàppandi nekkul lu woyof nekkul lu yomb lépp lu baax laaj na coono laaj na muñ laaj na sonn te képp koo xam ne bëgg nga li ngay wut nga am ko te nga mucc nga dëgër ci Sëriñ Tuubaa sax ci na nga seet la mu daan digle ak la mu daan tere nga wattandiko la mu daan tere def la mu daan digle te saxal sa xol ci yàlla ak yonent bi ak moom képp koo xam ne woyofal nga ko woru nga sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon yërëmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xàqam ba fay ko mënuñu ko ak lu ñu mën a def matam gi matoon ci bëti képp ku ko gis tax na boo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla gis boo ko gis boo toogee balay jël ci yow di la xiir ci lu baax di la bañ loolu bon dana mat diir bu yàgg loolu moo tax sëriñ bu mat sëriñ ñu bëgg ku koy faral a ziar sa mat gi mu mat tax na sàmmonte gi mu sàmme woon toog sharia ak xaqiqa lépp loo xam ne yàlla màggal na ko jox na ko cër ba ca war téere yi dañu wax ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi wala yi dana am ak jege yàlla amuk xam yàlla ba yàlla xamal ko ak muccam mu mën a musle itam waaye xam yàllaam def mu doyloo xaqiqa ba sàggane sharia wala mu sàggane ci dara Sëñ Tuubaa mun kaamil la te kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam yàlla leer xam gi du ko gënd mukk ba mu sàggane dara ci àttee sharia ndax lépp lu yàlla màggal yonante bi màggal ko wala yàlla digle ko daf ko fonk boo xam ne gii mbindeef mënu koo weesu warmaal na ci ko bindoon warmaal boo xam ne jéggi na dayo warmaal na yonante bi war ma joo xam ne jéggi na dayo sopp na leen itam sopp goo xam ne tax na léppam di texeel itteem itam nekkoon na itte joo xam ne bàyyiwul kenn ci jamono matale na lépp li ñu naan mujje woo ko mu réer Sëñ Tuubaa du mujje mukk mu réer lépp ma mat lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mu mat sëkk jox ko xàq ja ci war waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko Sëñ Tuubaa warmaal na yonent bi war ma gu rawanteeg gu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala yàlla fonk ko mu woyofal ko loolu moo taxoon ci zahiram ak baatinam lépp ay jëfam di yu yéeme yoo xam ne yi lu yéem jaam ñi la dañuy wax ne nag kon mbaam bu ngaaxee mbaam doo nga koy tontu xaj bu mbëree xaj doo nga koy tontu kon nag képp ku woote ña xeetoog yow ñoo lay wuyu kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo war nga fonk zahir ak baatin war nga góorgóorlu ci sa zahir rafetal ko
rafetal say teggin matal sa diina daan dem ci teggin ak li ci sëñ Tuuba bind ak li mu ci wax bu ñu demee tuuti kon li war murid bi moo di sopp sëriñ bi ba jeex tak ndax sëñ Tuuba nee na sopp gi ma leen sopp du caa génn moo leen di jëriñ waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moom leen di jëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran daf ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina yow du caa génn koo sopp rek daal koy mën a texeel waaye ki yàlla sopp te mooy ki la sopp yow mooy texe moo tax munu boobu nga xam ne xeetu ki toppe ak ki mu topp askanoo gi ñu askanantoo ba yàlla boole leen aw yoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alrawaahu junudun mujannada roo yi ay lël ay kuréel la yu suñu borom boole lépp loo ci xam ne lii suñu borom wane leen na leen bindale seen diggante dañuy doon benn bépp boo xam ne ci féewal na leen dañuy féewal ndax wàllu yi bu ci nekk dafa am ñaari leer buy xëcc ku ñu yërëm ak leer buy bëmax ku ñu xañ kon sëñ Touba dafa am leer goo xam ne gii day xëcc képp ku yàlla yërëm moo tax te it ak leer goo xam ne gii day bëmax képp ku war a texee di moo tax mu ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba képp koo xam ne soppuloo ma suñu borom bind na sa texee di ca alluwa ji nga xam ne lu mu ci bind du ko far suñu borom itam may ko mat goo xam ne fu ko jaam ay ci moom woowee mu wuyu la may koy sutura soo xam ne képp ku aju ci keneen koo xam ne matuloo la nga woote boo woowee kooku moom mu wuyu la ngir suturaal kooku mu nit kon daana kon waxtu jamonoom bépp dundam bépp mu di ko liggéey te du tax mu mën a matal lenn ci xàqi ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy buntu texeem yomal qiyam ba nga xam ne bu fekkoon gént na gis ni xaqam demee ak sëriñ bi dana mel ne day julli mu topp ci moom sëriñ bi taxaw di julli moom mu toog ndax gàttañ la gi mu gàttañ la ci xaqam mu rawati nag jamono ji ñu toll ndax sëriñ bu mat sëriñ benn genn jamono du ko fàtte mukk taalibeem lu taalibe yi bari jamono bu nekk dana fàttaliku ku nekk dana yër xolam gis la ko cay lot ak la ko cay jëriñ taalibe bi nag day nelaw ba yandoor fàtte ko fàtte yàlla fàtte yonent bi fàtte sëriñ bi te mooy wasilaam bi koy àggale ci yàlla kon li koy jëriñ mi ngi tàmbalee ci wattandiku lépp lu ñu ko tere te jëfe lépp lu ñu ko digal te baril ak tuubam fu mu toll di dellu ci yàlla bokk na ci yoon bi nga xam ne mooy tariqul iraadati mooy yoon murid ñi nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa xam le arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati nee na ponk néegub wilaya mooy lan wali képp koo xam ne kii nee nga diw mi wali la saxal nga ne xaritub yàlla saxal nga ne àjjana la jëm saxal nga ne mujj bu rafet lay deewaale néegub wilaya nag ñeenti ponk yi ko yenu moom la sëñ Tuubaa wax ne ñeent la mu ne noppi mooy bañ a baril say wax ci lu dul turu yàlla bañ a baril say wax ci lu dul salaatu ala nabi bañ a baril say wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane gaa ñu baax ñi wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg ndax dañu ne man sama ta najaa képp ku noppi da nga mucc waaye wax bu baree donte li ngay wax du bàkkaarit fàtte nga yàlla da ngay daal di fàtte adduna fàtte alaxira fàtte ëllëg fàtte tra yu bàmmeel nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xëyaan ne téere bi nga xam ne ci la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis gën te lépp da nga ko jàng te wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq wax nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal nee na dana xalambaay ci xuri safara yomal xëyaan juróom-ñaar fukki nawet ci baat boobu mu waxoon Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam wi di ko xëcc ñu ne ko looy def nii mu ne lamiñ wi daf maa rotal ca rotuwaay ba moo tax daf maa tiitloo ba ma mere ko kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama ndax nee ñu cër yëpp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay des di tâche boo xam ne feeg tuubuloo ko ba yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko daf cay des kon bu ñu sumtu noppi wa juun ak xiif itam dafay lu baax ci nit liñ ci jublu du xiif boo xam ne bii day dem ba lor nit ki waaye wattandiku reggaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mënu la feesal ndab lu yées biiram ndax waxtu wu nit ki reggee ba mu ëpp nelawee ëpp ci soxlaam te day dal di tayyel day dal di fàtte yàlla te
reggaay day talal deret te deret jooju dugg ci xol bi day fatt leeru xol day tax du mën a wat taatan leer yàlla yi wëndeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu boroom am na ci jamono yi ci ay jandikuy seen jamono bi ay uppi yu uppi yoo xam ne uppi xéewal la uppi yërmande la uppi barke la uppi yërmande la uppi leer la na ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu le te xiif nag nee ñu moo gën a aay ci bakkan ndax dana alim bi nee na suñu boroom ba mu bindee bakkan ba noppi daf ne ko waaw yow yaay kan fekk ci yëpp laaj na leen yéenay kan ñu ne ko nun day jaam lanu yow yaay suñu boroom mu ba mu àggee ci bakkan ne ko yow yaay kan mu ne ah man maay man yow yaay yow borom tabal ko ci xuru safara naq ko ci mu am ca juróom-ñaar fukki at bi mu génnee suñu borom ne ko yaay kan man maay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow mu dellu ko ci ba mu am ci juróom-ñaari téeméer ci safara mu delloo si ko ne ko yaay kan ak man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man mu boole ko xiif ñaari weer ak fukki fan dong bu mu ko delloo see ne ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell bi nga xam ne yaa moom man maay sa jaam bu ñàkk solo bi ba tax suñu borom kon dal di def ci xiif yërmande ak xéewal ak ndimbalal jaam ci jëm ci yàlla moo tax sëñ Tuubaa ne sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun fop mooy jaamu yàlla guddi wa uzlatun ak beru tandiku jaxasoo bu bari da ngeen gis ci Masaalikul Jinaan ne am na ay charte nit ki bu fekkee ne dafa mel ne docteur buy faj jullit ñi aajo woo ko ak jaam ñi sañu la beru bu fekkee ne day aji jàngale joo xam ne day xamal nit ñi seen diine ak seeni waru gar sañu la beru naka noonu imaam joo xam ne day jiite julli gi sañu la beru waaye ku dul ñooñu bépp boo xamee ne waxtu nit ñi aajo woowuñu la beru mu ëpp yërmande ci yow moo lay gën a jegeel yàlla moo lay tax a mën a xalaat sa digg ak sa borom wala sa digg ak sa bàmmeel wala li nga weesu woon ci ay bàkkaar di ko balu ak di ko rëccu ak di seet sa ëllëg fi nga jëm te àgg boo fa te xamuloo loo fay fekk mu tax nga di ko faggu lu la fay musal moo tax ñu mu ne wa uslatul an suyuxin bil isharati Cheikh Ahmadou Bamba di xamle ba tey yoonu mucc woo xam ne daf ko fiy tëral muy lu fiy def waxtu woo xamee ni sax nekkatu fi ba nit ñi dem nañu ba weesale seen bopp ci kaw ñàkk a xam la nga xam ne noonu la ñi ko njëkkoon a topp daan jëfe ba ña ca topp lañ daan jëfe ba ña ca topp bañ dem ba réere ko lim bindoon des fi di loo xam ne lii ba tey jaam bu ca jaar mucc mu ne tariqahum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradat fa maqsaduhu ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin fi futuhaati mu ne gaañu baax ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci seen borom dañoo sàkkal yoon woowule mu mel ne ak tukki kuy tukki am na yoo aajo woo yoo xam ne dara mënu caa ñàkk loolu lépp mu sàkkal kii tukki jëm ci yàlla lu ci nekk mu nurale ko kuy tukki jóge ci dëkk jëm ci dëkk la ngay aajo woo mu sàkkal la ko ci loo xam ne lii ak jaamu yàlla la wala ak fogaru wala ak faggu mu ni xam nga ne kuy tukki da ngay njëkk a amul nameel nam ma dem ci dëkk sàngam ngir am fa soxla naka doon ki nga xam ne jaam bi nga xam ne toog na ba seet ne moom nii ak muccam mu ngi ci dellu ci yàlla buddiku wacc li mu nekk caaxaan yi mu nekk ak sàggan gi jublu ci boromam ngir mu mucc ëllëg mu amit dogu fas yéenee def loolu la daal di jóg jaar ci yoon bi maqsad boobu mooy jublu boobu mooy jëkk mooy maa yufdi ila safarin waaye kuy dem te xamuloo fi ngay jëm mësuloo fay ka cheikhin fil futuhaati mooy sëriñ bi nga xam ne xam na yoon wi ndax jaar na fi ba àgg ba dellu siwaat di wut ku mu yóbbu kookale boo àndee ak moom mu di la tegtal wala mu jàpp ci sa loxo wala mu boot la wala mu tungam la doo mooy yoon wi te da nga àgg wa zaadi kuy tukki da nga aaju woo yóbbal lan mooy yóbbalu kii tukki jëm ci yàlla wa huwa tuqaa moo di ragal yàlla ndax ragal yàlla boo ko defee sa xol bi seytaane dana ci ragal a dugg wala ak duggam dana ko jafe ndax xol ñaari bunt la am bunt boo xam ne mooy buntu yërmande mooy buntu malaakam yërmande mooy buntu waar mooy buntu leeru yàlla ak beneen buntu boo xam ne mooy buntu seytaane mooy buntu bànneex mooy buntu bëgg adduna waxtu woo xamee ne seytaane du yur na xol bi fekk ci nag keneen ci dugg si te mooy li jëm ci yàlla day dellu gannaaw dootu dugg si kon ni nga xamee ne nit ki kii tukki noonu lay xiife aajo woo yóbbal boo xam ne bu xiifee lekk ci ki nga xam ne itam dafa am dogu jëm ci yàlla waxtu woo xamee ne dem na ba yàqu-yàqu yi jamono wala nopp coono wala dara sonal ko ba mel ne ci xiif ragal yàlla boobu moo koy dagg ndax bu fàttali ko li nekk ci kanamam day dal di mel ne ku lekk ba jour maanaam itteem day dal di wér dal di dëgërati
mooy wa zaadu huwa tuqa minha silaahu bu kuy tukki aajo wa nga gànnaay wa huwa al wudu allazi yanfi najasati mooy taqoo am njàpp xam ngeen ne àjjana nag àjjana yu bari la dañ ne juróom-ñetti bunt la waaye juróom-ñetti bunt yi bunt bu ci nekk ay àjjana yu dul jeexane ci biir nit ki mën naa dem ci téeméeri àjjana ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wëree àjjana nee na Bilaal ana ci jan jëf nga ma jiitoo àjjana ndax bu ma duggee rek danaa dégg sa tànk mu ne man de yonentu yàlla bi xaw ma dara lu ma def lu dul ne waxtu ma mu sama njàpp tojee rek dinaa jàppaat te fu ma jàppee dinaa julli ñaari rakka mu ne ko waaw kañ loolu la loolu kon saxom njàpp baax na moo tax Sëñ Tuubaa santaane ko nee na gànnaay la boo xam ne gii day xeex seytaane ndax ki nga xam ne dafa ànd ak njàpp fu mu dajeeg leerug yàlla bi dana dugg te it suñu borom dana ko musal ci lépp luy wëndeelu loo xam ne li luy fàbbee la loolu tax ulama yi ñu sopp boo jëmee ci wàllu yi nga jàpp boo jëmee ci borom xam-xam nga ànd ak njàpp boo jëmee ci buur nga ànd ak njàpp ndax bu fekkee ne yaa ngi jëm ci buur adduna boo xam ne ku dëng la lépp luy ayam yàlla dana la ci musal bu fekkee ne yaa ngi jëm ci nit ku baax lépp loo fa fekk ci yiw lépp loo fekk ci leerug yàlla lépp loo fekk ci ngërëmal yàlla da nga ca am sa wàll moo tax taxoo am njàpp baax taxoo am njàpp kon moom gànnaay la li sëñ bi ne minha silaahu wal wudu allazi yanfi najasati minha siraaj bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmatin aliyati bokk na ci li nga xam ne kuy tukki dana ko aajowoo ndax léeg-léeg mu guddi mu jaar ci lëndëm moo di lamp bii leeral yoon wi ci kiy tukki jëm ci yàlla nag mooy turu yàlla sikkar turu yàlla maanaam sa gënin ji turu yàlla sax ci bari na ay tuyaaba bari na ay njëriñ te it dana leeral xol ndax tudd yàlla boo seetee ni ko sëñ Tuubaa waxe ci Masaalikul Jinaan nee na charte la ci sa li nga sol nga laab yow ci sa bopp nga laab béréb bi nga toog laab nga jublu penku benn nga sarank laayu wala nga def nit kuy julli ni muy tooge nga tooge ko te nga fekk itam nga ànd ak xet gu neex ndax xet gu neex boobu malaayika yi dañuy ñëw di la déglu ak jinne yi nga xam ne gëm nañu yàlla ak yonent bi dañuy ñëw di déglu kii sikkar di fóon gémmiñam bu ko defee ñooñu ñëpp dañ koy ñaanal te ñaanal gi ñu koy ñaanal ñaan gi ñu koy ñaanal dara du ci moy ndax ñaanul malaayika du moy jinne yi gëm itam bay ñëw di déglu ki nga xam ne mooy tudd turu yàlla bi moom it ak ñaanam du dellu kon bu fekkee ne mu ngi jëfee noonu turu yàlla woowu suñu borom daf ko santaane ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi mu tagg gaa ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla bu ñu toogee bu ñu dijoo bu ñu tëddee bu ñu taxawee fu ñu toll rek ñu ngi faral la tudd turu yàlla tudd turu yàlla woowu kon bokk na ci li nga xam ne mooy lamp ku jëm ci yàlla Sëñ Tuubaa santaane na ko mu ni turu yàlla ni mu demee ci xol mu ngi demee ne ni nga gisee teen yooyu nga xam ne dañuy def bant ci pind bi wala ñu tabax koog si moom goj bi di ci jaar xam ngeen ne goj buum la te buum dafa nooy waaye li muy jaar ci kawam goj la waaye jaar gi mu ci faral a jaar bari gi mu bari dana tax mu sàkk ci aw marque sàkk ci rëdd woo xam ne daf koy gat bu mu xóot naka noonu ndox goo xam ne da ngay gis muy toq jóge ci kaw di dal fi muy dal te bañ a dakk mukk di dal day dal di gas foofa ak lu si moom ba dëgër noonu la tur yàlla di def ci xol fu mu toll gàtt bu mu ci fekk daf koy raxas ba mu set bu fekkee ne nit kii defee ne ko na mu ko war a jëfe moo di mu sàkk ñu jox ko lim boo xam ne du ëpp du yées ci tàmbaleem mu saxoo ko te du ko jëlal ci waxtu woo xam ne bi wu ñu ràññeel la ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi ci waxee Masaalikul Jinaan kon tur yàlla day raxas xol di ko laabal di ko aar itam ba seytaane di ca dugg di ko leeral day barkeel ak dund itam képp koo xam ne bëgg nga te dund barkeel na nga bari tur yàlla daan waxtaane xasaayid yi ni mu demee ci tur yàlla kon minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha al mataaya bi himmatin aliyaati kuy tukki da nga war dara da nga dugg wala nga war mu ne li ngay war mooy itte am itte ju rëy ju kawe joo xam ne ji moo lay yóbbu fa nga jëm itte jooju day dolli kattanu ruux day dolli rawhaniya mu ne minha al ustaaz bi ajzin wal xisaamu la daa ahli tariqati xasmun bil xaqiqati kuy tukki da nga yor ab dokk moo di yet yi mooy aj wane sa lot jëm ci yàlla wan sa borom ne ku aajo woo nga jëm ci moom mënuloo dara xamuloo dara ci moom nga yëpp moo yor sa mbir yëpp leen ci kar wax soo xam ne borom ngërëm ku yàlla gërëm ak si na si moom ngërëm la sax dana ko xeej ba mu xam ne ci ku yàlla gërëm la dina ñëw ci ku yàlla ba jaxasoog boromam ba dootu xàmmee boppam ak boromam loolu moo tax ci karkat bi ne ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruuxaani xalal na badna
man ci ma sopp ba di ko jaamu àgg naa ci moom ba jaxasoo moom ba man maay moom moom mooy man ñun daal ñun ñaar daal ñoo ngi mel ni ñaari ruu ñu dugg ci benn yaram muy moom ak boromam loolu moo tax beneen suuf yi di wax nettali ci waxi doo xam ne abu nu wax daf koo xam jëmale ci leneen raqa zijaaj wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru mu ni kaas bi dafa set wecc naan biñ ci sotti dafa sell ba ñu niroo ñoom ñaar boo dee xool forme bi da nga naan kaas rek a fi ne ndox nekku ci boo dee xool ndox mi da nga naan ndoxum kese fi nekk gisuma kaas mu nit ki noonu la demee boromam ba nga xam ne moom ci boppam dafa mel ne mooy jëmmi boromam mel ne mooy moom ndax xoolu nit suñu borom dafa xaw mel ne lawhul mahfuz alluwa la joo xam ne ci la suñu borom bind lépp luy am ba ba saa di taxaw ñi nga xam ne seetu lépp lu jàkkaarloog moom noonu la image seetu bi di feeñ li image li taxaw di feeñ ca seetu ba noonu la lawhul mahfuz mel xolu nit nga xam ne liggéey na ba xolam sell day mel ne seetu xam ngeen ne ñaari seetu buñ jàkkaarloo su war a yu nekk ci nelaw yu nekk ci biir seetu day dal di feeñ ca seetu ba xolu nit ki sell ci wuuteeg bànneexam ak bari suñu yàlla ak liggéeyal yàlla ba xol bi set ba amatul benn gàkk nit ki bu nelawee wala mu wéet du yàlla lu bari jëm ay bëtam ba dara lu koy delloo si ci àdduna wala lu koy fàttali nekkatul ci xolam seetoom boobu nga xam ne mooy xolam day ubbi ko jàkkaarloog la xul mahfuz muy jàng secret yi ca nekk yëpp di jànloog malaayika yi di jànloog ruuxi yonent yi di gis yawmal qiyaam di jànloog arasa kursi di jànloog lépp loo xam ne ni ci malakot la bokk loolu bu fekkee ne jaam bi def ci àgg ci ak jaamu boroomam xolam fu mu toll day sikkar zikrul qalbi mu ëpp tuyaaba zikrul lisaan yi maanaam xol boo xam ne bii day tudd yàlla waxtu wu nit ci nelawee ak waxtu wu yewwoo Sëñ Tuubaa misaal na ko bi mu naan nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama nee na samay nelaw jaamu yàlla la yàlla mi nga xam ne amul bokkaale nee na sama xol waxtu may nelaw it mu ngi settantal ay alquran yi ak maanaa yi li ci yàlla wax jëmale ko ci gën ji nit ak li mu ci wax jëmale ko ci jaam ñi ak li mu ci wax ci ak waaram jëm ci bis ci ba wala leneen jaam bi dana dem ci loolu ba bu fi jógee bu dee it day jaamu yàlla day julli ci biir bàmmeelam xam ngeen ne nee nañ képp ku dee sa jëf ji nga daan jëf jëpp dog na lu dul doom joo fi bàyyi woon muy nit ku baax di la ñaanal wala garab boo jëmbatoon ñu ñuy toog ci kër gi wala ñuy lekk ci meññet mi wala jumaa joo tabaxoon wala koo jàngaloon mu xam lépp loo fi defoon te yiw wa des ci jaam ñi di ko jëriñoo loolu moom tuyaawam dana la fekk si waaye lu dul loolu yow mënatoo jëf dara waaye jaam bi jëf ba àgg fi moom suñu borom dana ko may muy julli ci bàmmeelam te xam ngeen ne génn julli boo xam ne jaam bi daf ko def ci bàmmeelam mu ëpp tuyaabay nit koo xam ne dafa dund junni at di jaamu yàlla mus la noppalu ba junni at ñi de mu dee suñu borom dekkalaat ko mu dellu di jaamooti yàlla ba amati junni at ñu dekkalaat ko mu delloo ci jaamu yàlla ba amati junni at kon junni ci biir bàmmeel ku am darajaam suñu borom may na la xéewal ju réy goo xam ne amul xiyaas mu ne xol suñu borom mi nga xam ne noonu la bindee ci lawhul mahfuz yi bépp secret ak lépp luy am ba ba saa di taxaw xolub doomu aadama suñu borom daf cee def secret yi yëpp ab téere boo xam ne dañ ko caa bind waaye li tax nit ki du ko mën a jàng moo di nekk bu nekk ci adduna ñu tuddee ay attache terrestre maanaam mbiri adduna yi moo koy sëkk mu mel ne béréb boo xam ne dañ faa bind ngelaw li di sëkk mbind ma ba dootu feeñ ñu di ci sotti lu lëndëm di ci sotti lu taq ba mu defut sën nga xam ne mbind mi kenn mënatu cee gis dara waaye suñu yàlla ak liggéeyal yàlla ci anam yi ñu ko santaanee mooy sàkk suuf soosule ba àgg ci mbind ma raxas ko ba mu set loolu moo tax
xolub jaam bu set ba àgg ci dayab set borom day xam secret yi yépp ndax lawhul mahfuz buñ ko misaalee nga xam ne ci la lépp nekk ba ba saa di taxaw ni ca xam-xam yooyu nekkee ni ca xew-xew yooyu amadul ni mu ca nekkee mu mel ne tey jant bi waxtu sowee weer wi leeru jant bi moo ko leeral leer googu bàyyi ko ci jant bi ba leeral weer wi xam ngeen ne leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko ëpp weer wi leeram di jaar ci palanteer dugg ci néeg fekk ci armoire boo xam ne dafa ànd ak seetu leeru weer wi leeral seetu ba mu dal di tàppe marqué ci suuf xam ngeen ne suuf soosu leer gi ci suuf si gi ci seetu bi fu gën a leer gi ci seetu bi ga ca weer waa fu gën a leer ga ca weer wa ga ca jant baa fu gën a leer noonu itam la xam-xami jaami yàlla yi deme ñenn ñi ngi mel ne fi ñuy seeti seen xam-xam mooy foofu ci suuf fi nga xam ne leeru seetu bi moo ko leeral ñenn ñi ci seetu bi ñenn ñi ca weer wa ña ca def ca jant ba ba tax na secret suñu borom yi ci kaw suuf borom xol bu leer bi ni mu koy xamee xam ne lépp lu am ci secret mën nga koo xam sax ci xobu garab bii nga xam ne ni ñu ko inscrire fee ca lawhul mahfuz lañ ko inscrire ci lépp loo gis suñu borom ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi lépp loo gis ci adduna lu muy tuut lu mu ñàkk fayda mu ngi sabbal suñu borom di sabbal màggam gi mu ngi yenu ay secret yoo xam ne borom basira ko mën a gis ndegam yaa ngi dëggal borom gisaane gi nga xam ne tomb yi mu def ñu ci xamee ay secret yi mu lay wax ne dana amee ëllëg di dëggal borom tamit bi nga xam ne ay petaaw lay sànni di dëggal astrologue bi nga xam ne ci biddiw yi ak seeni position ak ni ñu féetante lay jële loolu le nga xam ne moo gën a suufe sax ki nga xam ne mu ngi seete ci suuf si nga xam ne ci la leer bi jógee ci seetu bi ma waxoon te leer bi jógee ci seetu bi ma nga jóge woon ca weer wa jóge woon ca jant ba fi gën a suufee nga xam ne kooku sax nan la moo gën a moo ëpp xam-xam gisaanekat boobu wala borom pettaaw boobu wala borom yooyu le ndax kooku ci lu mel noonu dong seytaane moo for ca fa leer gi gën a woyee fa la seytaane fore ñu di ko misaal ci yooyu kon nag ka nga xam ne moo àgg ci dem ba yëre ca jant ba maanaam muy lawhul mahfuz waxuma la umul kitab al imam mubin jëlale naa ko xam-xamam ma gën a wóor kon nit ki mën na jaamu boromam ba àgg foo xam ne ku ko xamul mënu la dugg boppam mukk kon sëñ Tuubaa ne min al ukaas bi ajzin wal xisaamu la daa ahli tariqati jazmun bil xaqiqati bokk na ci ñi nga xam ne kii tukki dana ko aajoo moo di dokk bu muy sukkootoo moo di yet wi ci tukki jëm ci yàlla moom lan moo di aw yetam mooy lot gi muy wan boromam lot gu mu lot nga xam ne du jëfe dara ci kàttanu boppam wala ci xam-xam lépp daf koy wéer ci yàlla wan yàlla ni man laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim xaw ma dara mënuma dara lu dul loo ma mënal wala loo ma xamal jox boobu mu jox yàlla mbiram lépp yàlla mooy taxaw taxawaayam yàllaa koy defal da ngeen xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne jaam du bañ di jaamu boroomam te suñu boroom nee na sama jaam mënumaa jéem a jegeñ li ci lu gën a wóor li ma ko sant du dañ nag di ma jegeñ lu ba ma nekk lamiñam ma muy waxe di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe nit ki bu àggee foofu xam ngeen ne kon fekk na mu dañtalu ci lépp luy kattan wala luy mën-mën ba jox ko yàlla dong kon lott boobu muy seedeel yàlla mooy yetam bi muy dokkam bi muy sukkootoo wal xisaamu ku tukki da nga laxasaayu maanaam laxasaayam googu sentir bi mooy jëf mu dogu bi mu dogu gannaaw ba nga xamee ne settantal na ci kawti fi yàlla yépp ba àgg sëñ Tuubaa teg ci waruf fatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maa al-wafaa'i bi sirqin القدوس أجيرن هي تنجم بين سك من تزود صغار تزود الشبان الجوهر النفيس مخالق ديران بين سك ما waxoon ci l'islam teggi ni bind mu dina qada il haaji xam leen ne jamono yi nga xam ne ci lay bind masalikul jinaan xam ngeen ne masalikul jinaan moo fondé yoonu murid ndax booba sëñ Tuuba ba jëm ci boroomam ba xam le ne
képp ku ànd ak moom te xam loo tax nga jóg mën nga wuti feneen foo xam waaye képp koo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di yàlla ak yonent bi na nga bàyyi nga jàppoon te ànd ak moom won la yoonu yàlla mu ne kulla amira ma am ci saali sunka man jàlla anil misaali nee na nga topp ndigal yi te ko suñu borom dana la ñoŋal moom mi nga xam ne màgg na wëlis misaal na nga wattandiku lépp nit ci dawoon waaw nit ñi tere na ko wattiku te ngay daw bu ko jegee nag daw ndax wolof lépp ne ñaxaw da la tooy lu am la ci bàkkaar ndax xam ne baax ni ministre sallallahu alayhi wa sallam tax yàlla bàyyi alak ay mbindeef bu mooy met waaw dañu ne ak taalibe bala ko nit a am daf koy xam nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ca ak taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey te sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jombante naag nit di ko woote amee yeneen i melo ñun fi jaar ba dem lépp yeete la waar na nit ñi yar na leen digal na leen tere na leen dama ne sànq ñi mu yaral boppam ak ñi sësoon ci ñoom ci moom ñëpp nit ñu mat lañu koo ci ku teey lay doon ku ànd ak yar ànd ak teggiin xam la ko war digganteem ak yàlla ak yonent bi xam la ko war digganteem ak sëriñ bi xam la ko war digganteem ak moroomi taalibe bi nag mbokk jullitam yépp léegi laa wax ne sëñ Tuuba wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggiin ñu jàng ko war koo xam xamal ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndula ci teggiin nee na leen yoonu texe moo di teggiin kon lu dul ab yar ci teggiin amul njëriñ nit bu bëggee wane ak xëram na ko wanee ku yar loolu la sëñ Tuuba bëgg yàlla ak yonent bi loolu lañu santaane teey te bokk na ci teey na nga jëm na mu toll xam na nga ciy jëmee laajte na nga ci jëriñoo wala nga ko ba xam ko def ko waaye daw lu bari du ngistal du xëccoo du buuxante du xuloo du xeex bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Haaj da ngeen xam ne yooyu yëpp sëñ bi daf ko wax te boole ñun bokkoon jamono dégg nañ ko ba jëriñu ci ñi ko fekk lu woon te gis li mu bindit te fas yéene jëriñu topp nañu loola lay defee ko noonu ne dama wax sànq ne ku mat la moom sëñ Tuuba ku mat rek ay ànd ak kon képp ku moom ngay woote te nga wane saggane sharia wala nga sàggane teggi wala nga sàggane tasawuf wala nga sàggane lenn loo xam ne lii sëñ Tuuba diisal na ko ndax li ko yàlla ak yonent bi diisal xamuloo sëñ Tuuba wala joxuloo ko xaqam ne woon na matal xaqam la taalibe yi deful kenn mun ko nag war ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci ma jéem ko def ndaaloon naa sànq ne beneen taalib bu ko yàlla wanoon nga gis ko ci gént da fekk mu jiitale julli di taxaw yow nga gàpparu noonu la demee ci ñàkk a matal xaqam dañu dellu siwaat jiital ab yar ak ci teggin jiital suñu xel ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu lépp loo ànd ko bi ak ci teggin doo ca jëriñu suñ tubaab bind na ko mu ne xudil lawaamira ma am tisaali yasunka man jalla anil misaal nee na da nga seet njël li ñu la digal yëpp nga jàpp ko te jëfe ko bu ko defee suñu borom dana la ñal dana la sellal ci adduna ak alaxira na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko ndax bàkkaar gaaf la gaaf day lor ci ko amee lor ñi moo àndal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dem mukk danañ nga romb ay kàmb yoo xam ne fekk manetti jant bi tàng wax bari na am ñu jiitu woon ñu tànk ko yorelee naan ko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam acte dafa dal di nekk ku ci naanoon na ko wacc yàbbi leen ngeen fonte ngeen galax ndi bu kenn naan ndox mi tax mi béréb bu mbugal la mooy xet bi yoxaat bu suñu borom yónnee ci ñoom róot di ñu féer lan di ko lor di naqaral sant boobule di mooy yàlla ba su borom leen ba alag leen alkale bu leen rakoon gaas dox ba yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne tax leen seeni bakkan borom bu béréb yi kon nag bàkkaar gaaf la bàkkaar bu mu doon gaaf la mu seen bi wajtani bil manhiya anhu bisrar minhu nga daw ko wa mi ko bilal bu misra te lay daw soo mu doon ndax dafa ma am benn jigéen boo xam ne dafa mos a ñëw ci yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam ne ko man day dama tiit
ba sama tiitaange ji yàlla ma bàyyi am ma jaaxle nag ñu tekkal ma la ne yàlla yónni na la yow ci mbir yi ñëw di la wax li nga def mu ne li nga def lu mu doon mu ne ko man de dama yaakaar ne yàlla du ma baal mu ne ko lu tax mu ne ko man de dama yu dam jot yi ma rey ko yan ci yàlla Moussa ne ko gaawal nga génn bi wala ma daw ndax léegi mbugal wàcc la kaale fi waaye nag ci damu jigéen ci doon ba réccu ba tuut tax na borom toppam mer ne Moussa alayhi salaatu wasalaam sama jaam boobu ak lu mu mën a def xelam dellu si na ci man ba amul tiit am njàqare ba jóg tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali ku ko mën a wan bunt nañuy trouvé ba ma baal ko mu ñëw nga di ko daw li nga def moo gën a rëy si man li mu def kon buus bi ne nit ki war nay def inaaba hada inil yamazu ijaaba baad al murina zawi inaaba al inaaba lu ama am solo la mu ne wan wir daa fi kulli shay in tuus bi zaaka xaaliq asnaal al da nga yéene ngërëmal yàlla ci lépp looy def soo xëy nga yéene képp koo nuyu yàlla képp koo dimbali ko ngir yàlla tànk boo dox def nga ko ngir yàlla bu ko defee sa bis boobu bépp ba ba jant bi so yaa ngi mel ne ci jaamu yàlla di julli di sëlmal di julli di sëlmal di julli ba jant so mu ne turdi bi zaati xaaliqa samaa wal ard mu ne jëf jooju ngay jëf tàmmal sa bopp lépp loo jëf nam ca ngërëmal yàlla da nga ci gërëm loo suñu borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf sëñ Tuubaa ko wax ne wa in tujaalis man ilaahi jal yaquulu aw yanqaadu ta'si min xajal nee na boo dee jekkaaleeg képp koo xam ne day wammat ay nit jëme ci yàlla wala moom ci boppam mu nangoo wammatu jëm ci yàlla mooy kii fu jube di wut fu mu xettali ko di ziyaare di laaj diineem di ziyaare ji sëriñam nee na kooku bu fekkee ne moom ngay jekkaaleel suñu borom dina mu jëpp gàcce yawmal qiyaam rawatina nag lay def nee na wa in turid laa tufaariqal xuyuur farakal tur fil marri wa duruur bu fekkee ne daa bëgg doo tàggoog ay yiw bi nga dëkk na ngay waral di fàttaliku sa borom te di ko ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk mu ne képp koo xam ne kii seet na lépp lu mu defoon ci ay mu fas yéene def paas boobale mu def ci yiw suñu borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm di dund gu ñu nangu gu barkeel ñooñu xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëm loo suñu borom di wattandu lépp lu mu suñu borom daf leen a tànnoon ñi nga xam ne ñeneen jiite muy ñoo xam ne suñu borom dafa peese woon seeni ruux ñu wat ruuxi jaam ñëpp mu indi leen ci jamono seet nag ruux xeetoog seen ruux yooyu te ak du ñoom mu boole leen ñoom mu leen boole ñoom wane na ngeen xamal sama jàng leen yéen sama bunt yéen ma génn bee sëpp bu keroogee bu ngeen daayoo jàng dañu lay loo tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadihi wa ma rumtuhu min maliki qaada bil ami ñoo jaam ñooñu nag ñi ci gën a sell gën ci mag di ñoo xam ne suñu borom daf leen a tànnal bopp ba xajalul dar ci ñoom seen xol yooyu suñu borom wattu ko fees ko dell nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn yàlla dong na ca leneen niwu ca gënoonu bëgg niwu ca genn bañ niwu genn dal niwu ca ñu dal mbindeef ñu xam ne mbindeef duñu lu nax kenn duñu ragal kenn itam nga xam ne nit Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la ñu doon xarit yàlla ba mu dee xale bu tuuti da ko doon bañ lépp lu dul yàlla bañ loo ko xiram yooyu jeex te xamul war a nekk bul yonent màggagul ba mu dem leen ak dans li ba war a juddoo yëpp tafu ko ñu bëgg ñu bëgg yàlla ba mu doon jur bi Ismaïla mu bëgg bi ñu xam ne ci xol Ismaïla am na ci place li mu néew bëgg boobu mu ko bëgg naqare na yaasa yàlla xajalul ci xol Ibrahima dara xajalul ci keneen ndax xaritama mu loolu ma tax mu digaloon ko ne ko na nga rendi na nga ko rendi ngir wàllu ñu am ci sa xol bañ ba duma bokk sa xol bi duma ko bokk ak kenn kon Yuusufa alayhi salaam biñ ko jiyee ca kaso ga bi nga xamee ne suñu borom daf koo xamalam gént ku gént boo ñëwee mu nekk ñu gént ba ñaari gaay mu kaso ga bi ñu ante seen gént ñëw nekk ko ci ne ko man de ma gént yanu ndu ci yoo lekk ci ko man de dama gént di reseñ mooy li nga xam ne nga doon ñëw reseñ da nga génn fa gi da nga nekk serviteur buur bi da nga amee ay nanam li nga xam ne da nga géntoon yanu ndu ci di ko lekk rey daañu la salab wékk la ci maanaam tamit di lekk sa yàpp ñu ne ko dañ la doon nax ñun ñoo ko xalaat rek mu ne nag suñu borom doon na ko moo ko waxee waaye moom fa nga xam ne mucc na nag ba jëkk sa buur ba mu ne ko boo demee nga may xane fa buur ba ndax yàlla mu fàttaliku ma ba génne kaso gi suñu borom daal di mer bi noonu muy xolam bi mujj seenu kenn ku koy xetli naan nañ ma waxtaane fa moom jël yàlla dem ci kooku la suñu borom daal faat mu am ci kaso ga luñ man ci juróom-ñeenti at mbir ko kanonu la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne nekkoon na ci béréb bi nekkee ci géej gi béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi xaw a sàppi bu ñu ko xaw a sàppi suñu borom daal di koy sotti nangami junni melentaan ñu sam ko di ko matt mu daal di xam ne loolu mu su béréb bi sàppi woon moo waral loolu la ndax suñu borom bëggul xolam bi dara bi ci jeexital mu ngi bëgg wala lu muy bañ wala dara ndax fiir boo xam ne suñu borom fiiree fa ko mu daal nee na ma daal booba laa daal di xam ne
duhiitu min indi nafsi maanaam sama bakkan moo jommal ci mbir moomu le mu daal di nag sadd qasaid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na dara nekku ci lu dul yàlla alqalbu min niya fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax nee na yàlla boo ko booleeg lenn mu bàyyi laag loola moom wa ci wàllam boo ko booleeg lenn ci jéng jëm ci dara wala am na bëgg wala looy ragal mu bàyyi laag loola le kon nag Ahmadu Bamba ci ak njëriñam ci juróom la lépp jugoon ci xul ba nit mën naa toog ba mu yàgg mu ne sëñ ba faati yow de xanaa bëgg nga ma mu ne ko lool mu ne sëñ gaawan xanaa bëgg nga ma de mu ne ko lool ba mbokkam yi yëpp daj mu ne man di bëgguma leen ñu ne ko naaw mu ne man bëgguma kenn yàlla rek laa bëgg loolu wane na xolam bëgg nit bañ ni mu ci yàlla kese rek a nekk loolu mu tax mu mel na mu mel àgg fa mu àgg loolu taxoon na képp koo xam ne xetu bëgg yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol mu bëgg a xëcc jël bopp loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi roy mu ne min saxaabi tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqini mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi nga xam ne ñoo def tabattul mooy mu bëgg seen bopp ci jamono bàyyi lépp wacc seen i kër wacc seen ndey seen bàyyi wacc lépp ci suñu borom rek tabaraka wa taala ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax borom daf leen a dindi ci leer xaqul yaqin xaqul yaqin ak aynul yaqin ay martaba yaqin la xaqul yaqin nag bi ci nekk ndax ilmul yaqin xam ngeen ne mooy boo xamee ne suukar dafa neex safara dafa tàng nga xam ne xam nga ci théorie misaal na ni ma waaye mosuloo gis suukar mosuloo koo mos mosuloo gis fara mosuloo koo làmb kooku mooy ilmul yaqin aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara wi làmb ko mu tàng nga xool ni mu leere xool ni muy tàkkale naka noonu itam suukar si dagg ci tax ko ba mu seey sa gi nga mos ni mu tafe nga xam nga ni mu demee xam meloom ni mu weexe làmb ko xam ni mu mel ci diggar ak ñagasaan mos ko xam li mu taf kooku mooy ilmul yaqin mu def xaqul yaqin mooy sébu bi maanaam safara wi dañ la cee sànni ba nga dugg biir safara wi mu féetale ko féetale suuf féetale ndey dara càmmoñ féetale wet bu nekk ba nga fàtte lépp xam nga dara lu dul safara gisee dara lu dul safara xam ne buñ la laajee ni nga tudd da nga naan safara buñ la nee ku la jur nga ne safara buñ la nee koo xam nga safara kooku mooy xaqul yaqin googu mooy wóolu bi nga xam ne bu ci jaami àggee lañ mën ne alqalbu niya fii dal yawmi qad salima min kulli rayb wa bahmin qal ndax sëriñ bi nga xam ne dafa matale sarti sëriñ day fekk saa yi dem ci biir bàmmeel weesu na da koy aw waxtu wutu di jëm ci bàmm bi moo koy gàtt moo koy téye ñaari loxoom mën naa am sax mu gunge ko ba firdawsi loolu mooy tax moo ko tax a mat kon nag soxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa ba tax ñaan doomu aadama jëmmam ji ko jébbal tamit Yàlla gaaw na rëy na ñàkk xëñee tax ndax fab sa mu jébbal ko kenn ni mu demee nga weddi bis bu ne nga def ko ndax boo tey jël sa borom sa bopp médecin bi lim la digal ngay def lim la tey ngay bàyyi su mu la yëpp bu fa weesu ba sax boo ci diggee jébbal nga bopp borom gaal ga te doom sax dañ koy fab jébbal sëriñ bi koy jàngal kon nag suñ ko yóbbu nekk rawat na si nga xam ne mooy xam sa sababu texe xam sa sababu texe nga xam jàng borom ba suñ borom defal ko leeru xol boo xam ne yaral sa faayaa da xol bi zuhurati kama yushaahidu ma taxtal asinnaati jëmm gi nga xam ne ñi nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji xam la ko jot xam te ko xaqiqa bi nga xam ne baarix la dana jàpp taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj nga xam ne fukki maat bu mbokkee benn feebaru xol bu ñëwee ci seexul murabbi bi bu leen boole jëmm jëf ndax dafa war a bàyyi xel ñi nga xam ne nit war a bàyyee xel ci kii bari na wala daratam jeex na ci mag la wala xelam am na rat wala amul kàttan ñëpp war cee bàyyi xel seexul murabbi bi noonu la demee noonu lay demee ci róon noonu amee seen i tawat noonu lay xam seen i garab noonu lay xamee doos ba ak nam na fa waa demee ak waxtu yoo xam ne dem nga bés ci moom boo ni إنساء دمق بدون أو ساقة القضاء إلى شيء حق في الحقيقة بل فقمت هواء لمراده ولا كل ما من كنت تسانعه من وقت خمنا دبل الصندوق من جمل بل عبد سرير الحقيقة بو خمنا بخلق ثلاث كنت هواء لكم ناس لم لسم وتبع لمراده تلقف أين ميلا ولا كل من قبل كنت تسانع تربعي لكل دون جهه تبعني من فقل لدى الشيء كميت الوضعاء بين يدي غاسله تنتفعا boo nekk ci kanam sëriñ nga dañ leen ñëw bi ñu tëram ci kanam su koy sang waxtu su ko neex la koy dëppoo ndax lu tax yow yoon nga suubu xamula ca dara yoon wi nga suubu xamula ca dara ci nga xam ne yoon wi xam na sa tawat xam na la lay faj
noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom mën naa la sax ne dama tan fa ndox naan nga tan fa ndox naan ndeka tan fa ndox moomu kat mooy sellal xol ci bépp gàkk boo xam ne bii ma lay naajeel ci bis ba yomal xiyam mën na la ne jugal defal ma nangam rek nangam jooju mu la sant nekk sa dug aajo àddina ak alaxira waaye lépp li aju ci ngëm gi ma ko nga ko gëm na fekk nga wóolu ko ba sopp ko dayoo sopp te bu ko ndaleeg dara nañ ko gërëm maam na la neex na boo xam ne ba duñ wanaana ci beneen keneen ku wàcc ci kaw fu ne la lépp lu yàlla am jox na ko du tax sa xeem ci moom bu ñu wax Cheikh Abdoul Aziz Dabakh am naa taalibe bi yoo Ahmadou Moubarak nga xam ne moo fi rawoon xam-xam ñu dem ba jub benn dëkk Cheikh Abdoul Aziz Dabakh di ko nattu ne ko dëkk bii ci la sama sëriñ nekk ndax bëgg na koo gis mu ne la bëgg naa koo gis kay yow mii kay mën a nekk sa sëriñ mu ne ko man day bu ñu koon téeméeri junni jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow toll ne yow ñëpp loo am ñu am ko ñëpp noo mel ñu mel koy soxlawu ma leen yow dong laa soxla ndax yow suñu cër yow dama suñu sama borom jox nga xam ne kooku jàjj na ko wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne da sëriñ te nga wéetu ci daf la war a doy lépp na nga ko bëgg xubban zaatiyan laa xubban sababiyan al xub zaati yi ni mu wuteeg al xubbul maanawi yi moo di nii ni nga xamee na bëgg jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam bëgg gi nga ko bëgg mënu la dañ bu tax ñu ngi ko saaree sidna Abu Bakar bi radiyallahu ak sidna Umar radiyallahu anhu dañu ne sidna Abu Bakar qad ahabba muhammadan nabiyya wa qad ahabba an-nabiyya muhammadan alayhi salatu wasalam sidna Abu Bakar jëmm yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la bëgg ba nga xam ne seetatu ci dara mu di yonente mu dul yonente ba lu mu wax seetul ci boromam la jógee wala moom ci boppam xalaatama wala leneen lu mu mën a lu mu am ci loolu moo di siddiqiya ak siddiqiya lu koy kawe la maam bu jafe àggal la sidna Abu Bakar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku bëgg a gis ñëw buy wax ci kaw suuf xolal mu tar ne ngëm Abu Bakar bu ñu fa boon teg ci palaatu balaa fat ngëm mbindeef ci beneen palaatu bu Abu Bakar dana leen wat na noonu nga xam ne man la sidna Abu Bakar doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taal ci ay rafal noonu nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam bi ko sidna Abu Bakar gisee daf ko bëgg ba bëggatul ndeyam bëggatul baayam xamatul ndeyam xamatul baayam xamatul li ko neex xamatul lu ko tari bi sallallahu alayhi wasallam ne ba kenn ngëmu kenn ci yéen di mat dama koy gënal boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam sidna Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yaa ma gënal sama bopp yaa ma gënal sama ndey ak sama baay sidna Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal sama baay gënal ma képp ci sama jëmm ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko balay sëgg ma mat dëgg-dëgg ma gënal la sa bopp sidna Omar soo ko dellu si ne ko yaa ma gënal sama bopp xam ne kon gëm mooy bi ci gën a dëgër di yeew ab abaj wala mu yeew ab taalibe ci sëriñ am na sax taalibe bi nga xam ne mu mat dëgg-dëgg loolu na sart yi nee na yomal xiyam diw sàngam ni ma yaakaar bu ma namee dem àjjana te yow bu ma bëgguma dem safara buñ ko waxee ko xamul ak xam iraada dana rëy si moom xam ne mu demee waaye loolu xam yàlla li xam yàlla gi mooy yàlla li ma xas ba cërale nangu naa ko te du ma ko wéy dara te du ma xoolati dara gëmb naa ndax seddu naa Zunnunul Masri radiyallahu anhu bi mu nekkee di borom jamono nit ku xam yàlla suñu borom jox ko alimul azim azam am nag ci man benn aalim boo ne sa jàng ñooñu réer ba nga xam ne mën ko dàngam lekk kenn wutale leen mbale boo xam ne ni mu wutale nit ñi ci àdduna ëppantale wërsëg yi ëppantale fan yi ëppantale kattan yi ëppantale liggéey yaram ni mu ëppantale daraja yi nan ni mu ëppale yomal xiyaama ko raw ndax nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaxira moo gën a rëy ay daraja ca la daraja yi gën a rëyee ca la gën a lëmba di ëppale te nga fi gis nit koo xam ne dana xëy di sonn su ban ko lu mu añate ko nga gis koo xam ne ay milliards lay denc xam nga ne ñoom ñaar foreñ nga gis nit koo xam ne day juddu bu am ñetti waxtu mu dee gis koo xam ne day dund téere at ak lu topp xam nga ne ñooñu seeni at ëppante nga gis nit koo xam ne su doon daf koy jox daraja joo xam ne waxtu mu jógee ñu téye ñëpp kenn jaar ci yoon muy jaar bu jàll ba dem nga gis koo xam ne kenn du ko romb ba xool ko wala da ngay dóoree ni sax mu ngi fi suñu borom nag ne nit ñi ëppante ci àdduna alaxira lawe kon nag xam ne borom gën a ndax sàkk na mbindeef moo xam ne mas na tax mu farwaasu sëpp mu di Nuuhan alayhi salaatu wasalaam mu la bañu ko bañ ñëpp te mbindeef la suñu borom sàkk ñaari jaam xam ne ngeen ci moom sëpp mu daganal ci mu nar ko di ko war di ko tëf wala mu di ko reedi di lekk te benn xaq ndax gënal bu gënal ci naka noonu mbindeef yi noonu la leen gënalee bu sàkk mbindeef moo xam ne téeméeri junni mbindeef yoo xam ne kenn fekk tooñ na ko tooñ ko war na laa yóbbu safara ba fa yey na ci yow mu ne ko baal leen ñu baal Abu Talib al Makki wax na ci qutub qulub ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saat lam yuqimha mu ne suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko wax suñu borom sonnal saa bu saa taxaw saa du taxaw kon nag képp koo xam ne ci sa réer nee nga mbindeef mënalul morom ma dara ak réer daf laa wër loolu mooy aljahlul murakkab mooy réer ba noppi te xamul ne réer nga ndax xaq ak sharia
dañu bokkul shay am mooy lan mooy loi moom ñëpp a ko bokk public la waaye nag xaqiqa mooy sa digganteeg président de la république bi wala ministre bi yoonu kenn nekku ci la ko sob lay defal gannaaw yàlla moom lépp te lu neex def te kenn du ne ko lu tax nga def lii te moom te dara amul du amul fu mu yem nga xam ne li moom fii la yem léegi tañu ci dara amul jaam ko neex mën na laa defal lu ko sob te yoonu kenn du ca nekk waaye bépp jëmm boo xam ne bii daya jël nga yàlla tànnal borom topp ko jox ko kàttan dox ko yimande gër ko woyofal nga lu yàlla defal réere gi ñu réere ñum rububiya ak ubudiya mooy li ko waral te allahu la muhaq ba di ukmihi xanaa fi ne nee ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jëmmam moo borom bi lépp lu bind xanaa kon ci tax suñu borom di jaam ñëpp dara jaam ëppante na noon yi nga xam ne dara lu ko soob lu ko neex mosuñu tax yërma dem mosuñu nangoo ak ngóoram mënuñu koo jaamu xam mu nekk ci diggante boobu fi la gënal leen te war a fa la mën a yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit sama xeet dana ram yomal xiyaam lu toll ne gir rabi ata gépp ak gir muloor gépp maanaam lu toll ne wolof yëpp ak tukulóor yëpp seen nit dañ leen ram yomal xiyaam nee ñu law kuntu sirrul wali la ubida waxoon naa sànq ne waxuma xutbul xawsu wali ci bopp rek laa ne ku ne wali la mooy saxal nga ne xaritu yàlla la saxal nga ne aji texe la yomal xiyaam saxal nga ne borom nit la kon wilaaya ci boppam ku ko yàlla jox na rëy waaye nag awliyaa yi yëpp ay martaba la ñu amee martaba yoo xam ne dafa wuute ni nit ñi ëppantee wërsëg ni ñu ëppantee ay fan ni ñu ëppantee daraja ndax ki nga xam ne mooy doon njiit li nga xam ne ruux bi def yëpp ci loxoom lay nekk nga xam ne xeli picc yi mi ngi mu tiim nga xam ne wunu du rey lu ci ndigalam bu ñu ko waxee ku ko xam da defee dañ ko bëgg a jaawale ak yàlla te loolu du dara ci yàlla ndax am na ci awliyaa yi ne bu la suñu borom joxoo yaqin ba mu jeex bu la suñu borom mayoon nga ram jaam ñëpp ku gëmu ñëpp it daanaka buñ ko tee ci yàlla li mu amee jox dara kon nag yàlla dafa bari la te yaatu kon dañ tubaab ne xasaa'in rabbi futtihat lii wa zahat li xayri ra dunya wa uxra wa barsaxu bari ñëpp nee na maa nga sini boromam suñu borom ubbil na ko te àdduna ak alaxira barsax sol na ko lor kon bokki jullit yi bokki taalibe yi da ngeen ma jéggal ndax fi ma nekk maa ngi niir te sama wérul waxtaan wi gàtt na bëggoon naa luy ba du set wala mu jege lool waaye nag ci mu ne daal ba tey loolu ma tawatoon ci colloque bi ba léegi moo ne ci man li ma bëggoon wax yëpp na ma ko bëggoon wax mënewu ma ko waxee li ma bëggoon wax yëpp it matul ngeen gël ma kon rek di tal ni ñaan yàlla na suñu borom def dëgg taalibe yàlla na suñu borom def nu bokk ca way xettali ku ñuy xettali ji ëllëg yàlla na suñu borom boole ci borom daraja yi ëllëg yàlla na nu fegal mépp ndok yàlla na nu won aw yoonam yàlla na nu boole ay soppeem yàlla na defal mujj bu rafet yàlla na neexal suñu adduna ak suñu àllaaxira xiir nu ci boppam lépp lu ñu yàqal yàlla na suñu borom soolee moom bépp gën yàlla na defal ko adduna ak àllaaxira mucc adduna ak àllaaxira jàmm adduna ak àllaaxira texe adduna ak àllaaxira aajo di fay ngir mu jub bu yaay sayyidina wa ala bismillah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي لمن امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناس فنذكره ولا بنعيم فنقوه لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تجعلنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا مرضا الا شفيته ولا حاجه من هوائج الدنيا والاخره الا قضيتها ولا عدوا الا اهلكته فانك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا امرنا هدى الرشد والتوفيق يا الله ودمر كل اعداء في قلوبنا قبل رسولنا يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى ارسل او نسال القهر يا الله اني سالتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا يا الله وتوبه قبلت مع نجمه وفئنا زوجه صلاه الدين وكملا كل ما نهو ونقصد لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سعد وذي حرم ويسرا كل ذي تاثير يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلدا وتقنا الجن والشيطان يا الله
اللهم صل على سيدنا محمد نبينا بمن جميع الاهواء ولا تقبل لنا من جميع الحاجات وتهنا بأن جميع الشيء وترفع لنا بأنك على الدرجات وتبلغنا باقي الخيرات من جميع الخيرات في الأرض. اللهم صل على مفرج كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما كاملا على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكروب وتنال به الرخاء وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحة ونفس بأجل كل معلوم لك. اللهم صل